Serigne bi seen si Ismaïla Sène ñoom ñëpp ñoo ngi noonu di waajal a départ fii daal di jubal nag fa nga xam ne mooy Daaru Salaam Kamadou Kër Madiop séeréer ca Serigne Ismaïla Diouf Nour laay mi nga xam ne mooy yaakaaru séeréer teeg ëllëg mooy yaakaaru séeréer teeg ëllëg laaji Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Sène moo ngi noonu Seydina Aliou Faye tamit moom moo ngi noonu ngeen koy gis ñoom ñëpp mooy ñi nga xam ne ñooy délégation bi Serigne Cheikh Ndigal Sène fas yéene àndal tey jii daay dem fële mu ngi noonu laaji Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Sène mu ngi noonu yennu walis moom alaaji Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Sène ànd ak sëñ Moustapha Sène mu ngi noonu yenn walis bi alaaji Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Sène mu ngi noonu yenn walis bi sëriñ Cheikh Ndigal Sène rijaalu laa ngeen gis nii ndeysaan sëriñ Cheikh Ndigal Sène rijaalu laa ngeen gis nii moo ngi noonu di dugg oto bi moom Serigne Cheikh Ndigal Sène fas yéene wutal nag fa li nga xam ne mooy Daaru Salaam Kamadou Kër Madiop séeréer ca sang bu teet ba yaakaaru séeréer teg ëllëg Serigne Ismaïla Diouf Nour laay moom Serigne Cheikh Ndigal Sène bàyyi ko nag fii ci Njàmbur Siin war a wutal nag fa nga xam ne mooy Kër Madiop séeréer comme niñ leen ko waxee rek gis nga ko mbokk yaa ngi noonu ba Serigne Cheikh Ndigal Sène rijaal la duggee ci otoom leen ci njaboot gi ñoo nekk noonu di dugg ci seen oto gis nga jàpp